jërë ngeen jëf mbokki xaritu internet yi ñuy suivre ci différentes plateformes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk cette fois-ci c'est au tour d'un petit frère d'un grand chanteur nga xam ne nekkoon na ci réew mi di Ndongo Lo le feu Ndongo Lo donc tey frère am di Cheikh moom moo fi dajale la presse pour def sortie album boo xam ni album inédit lay doon actuellement gis ngeen ni xale yu bëri ñu ngi def fureur sur la toile ci musique bi tey jii xale bii di Cheikh bu ñëwee moom aussi war a jël wàllam ci musique bi kenn du ne lu tax parce que wax naa ko tout à l'heure rakk la ci ki nga xam ne moom moo di Ndongo Lo def fi lu bëree bëri ci musique sénégalaise di Mame Cheikh. Alors Mame Cheikh ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyu sénégalais yi ba pare boo nuyoo ba noppi ba nag ñu doo ko jox show manager moom aussi mu def mot de bienvenue def présentation wu album bi ñu mën a dugg nag ci question réponse yi Mame Cheikh. waa asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna di nuyu waa diaspora bi rawatina Pikine bi nu jugee di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu fépp fu soppee Ndongo Lo nekk ak soppee Mame Cheikh di leen wax ni xaar bi yàgg na waaye nag lu yàgg si teen bak fekk la fa ñu leen woon doon liggéey ngir kem loo xam ne nii Ndongo Lo doon na leen ko servir naam loolu mu leen doon servir ñu jox leen ko mën naa jafe waaye maximum ñu def suñu kemtalaay kattan ba jox leen loo xam ni dinañ xam ni li Ndongo doon wax rek li nit ki nàmp ak li nit ki for mënta yam fa mu nàmpee ween boobu lan la yàbbi ween boobu lan seex fa mu donnee way mu ëtt boobu ñun ëtt boobu lan sokke ko alinay maamam mooy sama maam waaw mareetooy yaayam mooy sama yaay alaaji mbañigay baayam mooy sama baay kon bu fi mu jaar rek laa war a mën a jaar ba tax na ñu nekkoon si benn projet doon ko liggéey mu xaw a yàgg lool nag ànd ko The Best Production ak son ménagère Djili Ñaa ak Yannick waa di wax ni muy 6 morceaux album bi tudd Ndono te ku ne Ndono xam ne lu waaye doonu dëgër lu naaw jaaxale mbokkam boobu dafa juddoo si tàgg moo ba tax na nag muy 6 morceau bu si ne waaye nan sëñ Fallou ku ne sëñ Fallou ni Kazu Rajab weer bii dëppoog maanaam le 16 janvier ngir cofeel gi mu bëggoon Serigne Fallou da siy confirmer le 16 janvier dëppoog bisu Kazu Rajab li mu doon wax kon man sama lépp Serigne Fallou la sëñ Fallou confirmer na ko ba tax na musul def album te deful son boo xam ne li jiitu sëñ Fallou lay doon ñu defal ko morceau boo xam ne morceau préféré am la woon si albumam yi mu way yëpp mu way ko sëñ Fallou ñu wayal ko sëñ Fallou ba noppi way ko si di ko wax si way bi dinañ continuer di la wayal Serigne Fallou waaw ba ban lay fekk si yàlla na yeex mu am morceau bu tudd Ndono morceau bu tudd li ma doon waaw Ndono am morceau bu tudd band bi am morceau boo xam ne mu ngi tudd fi ma toll am morceau boo xam ne mu ngi tudd baal ma am morceau boo xam ne mu ngi tudd waaw loolu la 6 morceau la waaw yaakaar naa ni loolu la waaw d'accord Cheikh ginnaaw bi nga defee présentation yi ba pare bi feeb laa ñu jox sa manager lan moo doonoon polisu album yi préparation yi soit wu titre yi soit yu texte yi ak aussi lan moo tax nga choisir le producteur bu mel ni The Best pour liggéey ak moom waaw li tax ma sentir ma gis producteur bu mel The Best day confirmer ne li ma Ndongo Lo doon wax doon téye ni ma bul dem di ma rëgg bul génn bu la kenn gis loolu dafa dox ba daje comme The Best ma daje ku mel ne The Best mu mel ni comme si lu ku Ndongo day la wala ku nu day ni ko génneel loolu muy ànd ak man di liggéey bu rafet son Ndongo Lo bu nu tànn mu maanaam mu seppi ko tasaat ko xoolaat ko moom it muy ko yàlla may def si li nga xam ne lépp li nga xam ni war na ko see def waaw ñu siy ànd nag di si liggéey. D'accord alors ñu jox sa manager moom aussi mu def présentation album bi parce que yéen ñaar yéen si doon liggéey frère Adjabaji très rapidement rek. donc salaamaaleykum tout le monde ñu ngi siyaar ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di siyaar àdduna di leen béggee bu baax a baax di leen nuyu yéen aussi presse sénégalaise bi yëpp. Voilà, donc si nous sommes là, c'est pour présenter l'album de notre artiste Mame Cheikh Niang mu nekk artiste bu ñu respecté bu ñu jox cër mu nekk artiste aussi bu ñu déggal ñun en tant que label de production voilà donc mu bokk ci aussi ci ñi nga xam ne peut-être The Best Production am na ci moom yaakaar voilà donc ñu teewee fi tey juste pour jëmmal album bi parce que nekk na liggéey bu nga xam ne du liggéeyu benn fan du liggéeyu ñaari fan donc lu ñu togg la am ci moom yaakaar mu nekk aussi ki nga xam ne ku nangoo déglu la et du moment où nangu na déglu et que nangu nañu jëmmal projet bi donc en tant que manager du label mënuñu lu dul rafetal ko xam nga jéem a prôné album boobu noonu
lépp luñ ci war a def donc pour promouvoir ko aussi ñu def ko je me dis que tey loolu moo waral suñu toogaay fii aussi bàyyi ko aussi mu présenter album bi parce que bon c'est un album de 6 titres et donc quand on parle d'album de 6 titres ça résume tout ça veut dire que ni donc liggéey bi ci war yëpp def nañ ko premier titre bi moo nekk hommage à son frère Ndongo Lo donc Mame Cheikh nee na bu demee bay way donc frère am moo tax muy way muy Ndongo Lo mooy royukaayam donc bu mënul def lu toll ni album te du ko ci rendre hommage beneen bi aussi ndono la parce que way moom ñëwul rek way dafa judd ci famille way donc c'est normal kon mu nekk ndono boobu noonu aussi moom la ñu tuddee album bi troisième titre bi Balma la mu def featuring Balma ak Am Bongo voilà Balma aussi nekk son wu love beneen bi mu nekk Bandi aussi c'est un son bu nga xam ni son bu nice la ci album bi te que après di ngeen ko découvrir yéen mu def ko featuring ak Matar bi nekk ci Ada Boy voilà donc cinquième titre bi mooy Serigne Fallou famille Ndongo Lo donc ay taalibe Serigne Fallou lañ donc mënuñu def projet ñoom te way ñu ci seen Serigne sixième titre bi mooy fi ma toll aussi mu nekk son wu love je me dis que album bi bon sénégalais yi war nañ ko mën a déglu sénégalais yi war nañ ko mën a déglu parce que album bu riche la ci côté musicalité ci côté sonorité ak ci côté bind parce que bon ku xam Ndongo Lo xam ni bindkat la artiste bu ñëpp nawloo la et que kii di rakam aussi bon bu ñëwee jël magam def ko référence je me dis que donc il doit prôner l'écriture voilà donc en résumé loolu moo waraloon sunu toogaay fii ñu bàyyi Mame Cheikh mu continuer donc conférence de presse bi. D'accord. Merci beaucoup le manager. Juste après le manager nag dañuy jox kàddu bi nga xam ne moom moo di le producteur qui produire album bi nga xam ne album 6 titres la di album ndono nga xam ne Mame Cheikh le petit frère de Ndongo Lo moom moo ko def The Best xam ngeen ko moom The Best production moom moo produire bile album The Best kaay da ngay ñëw nii bu ko defee nga toog jël sa place le grand producteur ak ñi lay seetaan ci presse bi. waa Diagne maa ngi lay bëgge de ziar di nuyu gars yëpp waaw ñu ma fekk ñëpp presse bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen remercier ci seen taxawaay liggéey bi ñuy liggéey ci musique sénégalaise donc kontaan nañ trop. macha allah waaw The Best production bi kenn doon ko présenté gis nañ ci 3 dernières années yi passé yëpp sorti album bi am ci artistes yu bëri yaa ci liggéey ak ñoom mis à part ni ñay laaj c'est quoi le secret de The Best parce que xale ñoom liggéey ñoo peut-être ci milieu production bi mais macha allah xale artistes yi bu fi génne dugal nga ci sa loxo qu'est-ce que ça fait un artiste bu mel ni Mame Cheikh di rakk ci Ndongo Lo ñëw liggéey ak yow ci sa entreprise en terme de artiste naka ko gisee moom ak album bi mu nga xam ne mi ngi koy waaj a génne parce que yow producteur bi xam nga album bi bu génne dina def fureur ou pas naka nga gisee album bi préparé ak war ko génne tey bi. waaw damay commencer ci Mame Cheikh donc di ko remercier confiance bu mu am ci ñun maam damay feddali fàttali ni li ñu boole du affaire de ay production ay liggéey ak yooyu déjà c'est un frère boo xamante ni depuis ba ñu commencé liggéey ba léegi respect moo dox suñu diggante ak moom mu nekk nag artiste boo xamante ni ku Sénégalais yi war a bàyyi xel la parce que Ndongo Lo mooy sa mag rek loolu doy na lu ne ci aar te d'autant plus que yàlla may ko tamit talent boo xamante ni xëy na ba magam di dund mënuñu woon xam talent mais nii ni mu comprendre musique ni mu comprendre ay woy ak fu mu koy teg ni mu ko mënee man je pense que ni sax voilà am na yoo xam ne bëgguma ko wax mais il est doué quoi yàlla may na ko donc tey ñun c'est pas n'importe qui la ñuy jël di la génneel album wala di gérer sa artiste mu demee ci benn côté tu comprends tey am na yoo xamante ne ñun duñ ko def ni zéro parce que weesu nañ foofu weesu nañu fu ñuy xoolee ab kenn koo xamante ni kenn xamu ko ñu jël ko comprendre nga te bu gëmul lu muy def wala mënu ko ñuy sonn ci moom loolu duñ ko def mais moom li muy def mën na ko gëm na ko bëgg ko ba pare def ci wéet nag def ci wéet torop parce que tey Mame Cheikh ñu ko tegoon ci yoon tey Ndongo Lo ñu mu mus def bu baax ñu mu ko sekkaloon te buñ ko gersu woon kon dina gën a kawe dina gën a weesu fii donc nu ci bes jàppee jiili aussi ñëw jiili ex ménagère wu Ndongo Lo ñëw dénkaat ma ko ñëw si ba Sénégal ak si dugg si studio bi toog ñu ma best mu naa mooy dénkaat Mame Cheikh parce que hommage lañ defoon daaw si anniversaire daaw yi ñëpp bëgg ko apprécier ko affaire bi dem moom musul loxo musul jóge ci Mame Cheikh tout le temps album bi ça fait 1 an ñu ngi koy liggéey te tout le temps maag jiili dañ ciy déggoo ak ay frère ak ñoom yenn nga gars yi comprendre dañ ciy jàpp bu baax a baax du liggéey benn jour du liggéey ñaari jour donc bu ma ko jiili
ex ménagère Ndongo Lo dénkaatee tey jii nii yoon la kon waxuma la sax li ma sekk ak maam Cheikh mais yoon la ma xool ci jiili xool ci image Ndongo Lo bi nga xamante ni moo fi nekkoon daanaan tey nga xam ne bu fekkee woon lii moom mooy toog fii wala mooy taxaw rakam donc tey jii kenn ku si nekk si ñun vivant de son art kenn ku nekk si ñun visant tey jii ni sa art bi sa métier bi nga nekk moo xam nga nekk presse moo xam nga nekk feneen ak feneen war nga mën a teg loxo ci maam Cheikh parce que tey jii nii def na effort boo xamante ne ñaanul kenn lebul kenn defal nañ ko album des millions qui valent des millions donc son 6 titres la 6 titres yi bu wenn musique boo ci xool musicalité leneen la parce que ndono la ñu wax pourquoi ndono c'est l'héritage de qui de son frère lu sa flambeau bu mu yoroon art bu mu yoroon micro bi mu yoroon doon ko waaye tey maam Cheikh moo ko jël moo ko yore moo taxaw pour fësal ko pour dëggal ko tey ndono loolu noonu boo xoolee da ngay gis benn partie Ndongo Lo gis benn partie maam Cheikh pourquoi deux partie Ndongo Lo ak maam Cheikh parce que maam Cheikh warul way bàyyi te duñ ci gis identité wu Ndongo Lo loolu duñ ko nangu parce que tey Ndongo Lo dafa am fu mu yóbboon mission ba am fu mu yem maam Cheikh dafa war a fekk àggale ko kon su fekkee mooy àggale mission bi warul bàyyi Ndongo Lo ginnaaw kon duñ def benn son ba mu jeex te yow sentiroo Ndongo Lo wala image gisoo Ndongo Lo loolu si carrière am jeex na loolu mënul ne c'est impossible moo tax jël son yoo xam te ni bi ma ko liggéey musicalement dama jël musique gu Ndongo Lo musical ngay dégg Ndongo Lo musique gu Ndongo Lo maanaam Ndongo Lo mi ngi fa maam Cheikh bindal ko beneen texte leneen loo xam te ni c'est pas Ndongo Lo loolu maam Cheikh la mu boole ko Ndongo Lo kon day am ñaar moo waral ndono bi donc son boo gis rek defuñu Ndongo Lo bàyyi amul bu ñu bàyyi Ndongo Lo am na ay créativité nag parce que jëluñu typique gu son Ndongo Lo yi di ko reprendre defuñu loolu dañu jël son yoo xam te ni jël ay sonorité Ndongo Lo def fii parfois ñu jël musique beneen sonorité laay jël comme tey bande bi son Youssou Ndour la kaa ñu wëndee la ma remix ko comprendre nga def ko ci loolu leneen la tu comprends mais sur les harmonies quand ni muy flotté ci harmonie ni muy woyee da ngay sentir Ndongo Lo duñ ko bàyyi en fait parce que waru ko bàyyi parce que mission bu mu war a àggale la donc suy dégg sax tout le temps lu tax Ndongo Lo lu tax doo jël sa yoonu bopp loolu ku ko wax sax yow doo nit parce que yow comprendre parce que tu as un frère bu commencé benn mission bi am fu mu yem yow ngay raqam nga jël flambeau bi àggale ko waroo ko bàyyi ginnaaw donc maam Cheikh tout le temps ci son carrière li des ci carrière am dañu war di gis Ndongo Lo buñ ko gisul ci image dañ ko war a gis ci parole wala dañ ko war a gis ci harmonie wala ñu koy gis ci musicalité c'est ça moom déggaat Ndongo Lo sax mu wéy quoi donc beneen bi aussi moom mooy def nga album bi est-ce que album bi en terme de commercial yow en tant que producteur gëm nga ni luy jaay la parce que c'est temps ci ñi xew ci musique xam nga ko 5 musique yi def it ci Sénégal yëpp kaa di yow yaa ko def donc xam nga li dox li ñuy challenge li ñuy déglu li ñuy teg ci boîte yi restaurant yi ak yooyu est-ce que album bi nii il en fait partie waaw y a 3 choses yoo xamante ni mën naa ko assurer ci album yi génn yëpp album bi dina bokk matière physique bi si gën a jaay parce que déjà période bi ñu génnee la anniversaire Ndongo Lo le 16 bii di ñëw la tombé Kazu Rajab donc moo tax ñu def soo sëñ Fallou bi sax ñu ngi koy clip dina génn si jour Kazu Rajab bi donc chaque année ay fans Ndongo Lo dañuy dajaloo di ñaanal Ndongo Lo am nañu de loin ak de près tey am na ay borom doole yoo xam te ne tey bu ñu dee ba toll fi ñu toll Ndongo Lo moo leen ko def parce que déglu message waykat am na lu muy def ci nit ba yokk jom man son Youssou Ndour bul bàyyeeku waaye man période yooyu moom ma koy déglu bokk na si li ma yokk jom donc artiste ak way ak ay parole am na lu muy def ci nit donc am nañu toog seen bureau xamuñu maam Cheikh xamu leen te Ndongo Lo am na lu mu def si ñoom donc album physique bi génn ñoom dañuy woote jënd maam Cheikh on a prévu avec toute l'équipe avec le manager dem xool fa fan sa Ndongo Lo nekk yóbbu la CD nga jënd ko artistes yu mag yi ñu si woo ñëpp Wally Seck ku ne xamoon ni diggante woon Ndongo Lo dañ fay dem Pape Diouf moo ma wool boppam denk mën am na morceau boo xam ne Pape Diouf moo ma wool ni mam na ko maam Cheikh def si téléphone am dafay dem yóbbul ko ay album ak ñeneen ñoo xam te ne Ndongo Lo am na fu mu jaar ak ñoom donc ku si gis ne rakku Ndongo Lo mi ngi àggale mission Ndongo Lo loo waroon defal Ndongo Lo te defal ko wala amoon chance defal ko rakam ji parce que boo ko defalee moom nga ko defal donc ñun en matière de vente côté CD tiituñu si incha allahu rabi loolu lu ñuy réussir la déjà on a tout planifié am nañ benn canevas boo xam te ne buñ fa awee réussir du côté vente boobu mu waxaale wuñ ko les côté streaming tey on a tout planifié aussi ci côté timing de TikTok bi ci côté extrait TikTok yi ci côté aussi distribution musicale sur les plateformes ñu ngi def fexe ba mu dugg ci 130 plateformes waaw donc plateforme yëpp iTunes Deezer Audiomack duñ bàyyi fenn donc
am na waa Europe yi surtout ñoo am idéologie di streaming lu bëri ñoom ñoo am idée boobu donc ñu nekk Europe tey bëgg Ndongo Lo du jeex tey boo xoolee Ndongo Lo si ay vues am ay YouTube ay clipam ak ay sonam ay millions la te ñoom ñoo koy cons ay fansam donc buñ ko dugalee si plateforme yi gars yi nañ dem streaming parce que bu ñu streaming boo jëndul CD sax nga streaming nga déglu ko wala nga dugg ci TikTok bi nga def benn vidéo rek loolu rek jàppale nga Mame Cheikh parce que tey 1000 vidéos yi am ci TikTok 2 francs la bu ci amee 1000 yu bëri leneen la luy dugg ci moom donc gars yi nañ ci jàpp taxaw ci côté streaming ñu streaming parce que Sénégal amuñu habitude di streaming te album il faut ñu koy streaming te album bii nii ñu génne c'est au nom de continuer la mission de Ndongo Lo rakam bi toog moo koy continuer moo jël initiative bi gëm-gëm bi avoir la foi en soi donc na si gars yëpp jàpp ñun dañuy mottale rek gunge parce que loolu moo ñu war duñu ay soudeur duñu ay maçon ay musique la ñuy def moom la ñu xam moom la ñu am donc nit ku ni si li ngay liggéey nga mën a jàppale nit ki yéen tamit aussi maa ngi si tàll seen loxo parce que commencé ngeen ko déjà bu leen neexoon doo leen ñëw donc ngeen gën si jàpp muy ci côté poste yi ci côté page yi ngeen jàpp ci nga xam ne lii album bu xeere la gars yi defar musicalement c'est autre chose jël leen seen temps ngeen dellu ko c'est autre chose on a construit benn album boo xamante ne dañ ci liggéey bu garaaw a garaaw maanaam côté musicalité te ku xamoon Mame Cheikh démb xam Mame Cheikh tey di nga xam ne Mame Cheikh mi il a évolué si côté yëpp si côté surtout développement personnel bi parce que duñ ko may dara ñun waaw développement personnel bi dans un artiste dafa am solo muy leadership bi mu war a incarner te loolu lépp liggéey nañ ci bien avant donc na ko gars yi jàppale teg ko loxo parce que ku teg loxo Mame Cheikh mooy Ndongo Lo Ndongo Lo mooy Mame Cheikh. D'accord pour daaneel dem ci Mame Cheikh côté suite album bi bu génnee après la moo doon suite bi parce que gis nañ ko moom yàgg na def ay sorties mais après day bàyyi noonu seet bi soirée wala ñu say moom label lañ te entertainment lañ maanaam ma fàttali Sénégalais lan mooy entertainment ñun ñuy seul label au Sénégal buy def lépp ci production ñun boo ñëwee namm sa baat rek dugg mais noo lay composer musique bindal la texte wax la fi nga ko war a waay génnee la yóbbu la nga def shooting ci label bi ba léegi defal la cover génneel la sa son mixé ko defal la distribution musicale pour sa cover defal la distribution musicale avec les influenceurs pour que mu génn wutal la ay plateau woo leen yow jaañ woo maas ay dañoo bëgg ay plateau defal la conférence de presse tourner le clip wàcc sur le terrain réaliser ko bien monté bien filmé génneel la ko yóbbul la ko ci télé yi dugalal la ko suñu page pour une bonne promotion on fait tout ça loolu mooy entertainment te entertainment aussi suite bi xam la événementiel ren defe naa ne li ma tëgg ci événement Sénégal fii kenn tëggu ko fi à travers Kaay Cover concert yi ñu doon def Malibu yëpp te nii en jugi dem le 7 février pour def final Kaay Cover def nañ ci Bercy Grand Yoff avec Ada Boy ak yeneen noonu la ñu prévoir bi ñuy génne album bi koy dafa war a def événement mais événement bi warul sori Pikine parce que ku ñu Ndongo Lo ni Pikine donc waaw comeback bi Ravin waaw Mame Cheikh taxaw Ravin rek loolu ñu yàgg seetaan Ndongo Lo gis ko ci ko yee donc ñu ngi ciy liggéey manager mi ngi dox loolu pour jàpp date une date sera communiquée bientôt fii ak 2 jours incha allah defal ko affiche nga xam te mooy nekk soirée de lancement wu album bi képp kuy fan si Ndongo Lo yàgg bëgg Ndongo Lo son wu Ndongo Lo yi nga daan dégg mu la daan neex groupe bi nañ ko répété et tout mu taxawaat ba tey sur la route de continuer la mission de Ndongo Lo donc après cela tamit perspective bi ñuy amaat ci suite carrière am mooy d'en faire d'autres spectacles perspective bi ñuy am ci moom aussi mooy fexe génne yeneen single fexe Mame Cheikh génne au niveau international parce que Djily ñu ngi ko ciy remercier ma ex manager Ndongo Lo ñu ngi ciy liggéey bu am solo il prévoit même des festivals yoo xamante ni pour Mame Cheikh la ñu ngi ci yoo xamante ni mu ngi koy lijjanti foofu ci Europe bi pour que Mame Cheikh ànd ak groupe boobu ne serait-ce que bouger un groupe restreint pour mën dem di jouer beneen musique boo xamante ni bu bokkul ak mbalax bi te loolu mën na ko am na capacité yi kon gars yi dañ ci jàpp gën ci teg loxo. D'accord alors ñu jox juste Mame Cheikh moom aussi bés nga takkal ko micro yi 5 4 3 2 1 0 ayca léegi ñu def séance d'écoute bi déglu album bi c'est bon waaye sunu mag ñu doon sago laa bëgg wayaat àdduna mën na noo yóbbu ba nu fàttali baa ngi lay ginnaawaat lu noo jaay ba nu fàttali yow na nu doon ci delloo yàlla yoroon yor bu rafet bi te yàlla tax Ndongo Lo dee na ma ji
lay ginnaaw yaay maaje jëkk borom way wa borom xool ba nit ku tàggaay dem naay jaru jaji falla sunu cheikh borom way yaay dem naay moo doonu maaje doonu way yaay borom xool ba dem naay Senti sindiaba asa popular Mami meti ay boy yalla Mami diso yalla Mami meti ona yalla Mayay sama mais ku mel ni Zbest boo gisee lu tax bu toogee sama rangoñ wadd affaire yi dañ see wéetoon quoi teew ñuy dem ak suñu jom ak suñu fulla ak ay conseil am wéet si trop gëm ni lim ñu digal ni def leen rek loolu moo gën wax dëgg fa yàlla ndax première morceau bi ma defal ñëpp bëgg ko lépp moom la te comme ni nga ko waxee dem naa fu ne way naa fu ne def naa lu ne teewul xam nga demeewul ni mu fa war a demee te lii yàlla xam na ni bi si xolam àndee rek ak bëgg-bëggamam rek gis nga ni mu demee ma xam ni kii yéene lay demee ak man ak xol ak cofeel kon kii laa war a mën a àndal liggéey tamit comme ni nga ko waxee jiili tamit di si jàpp ndax man dama wéet nit ñi dañoo gis sama wéet mais man enfant jàpp naa ni mu ngi baax lu dul comme ni nga ko waxee ñi si war a ñëw jàpp si te yàlla rek tax comme ni ko jiili defee ndax ñun ndongoloo maam soutenir dafa bari waaw ndax ñun ndongoloo dañoo bàyyi woon dañuy bàyyi di dem di bégali ñeneen di soutenir ñeneen xam li nga koy gis si at bi du bari kon kooku service na dëkkam ak réewam ak goxam Pikine moom tamit mu xam loolu appuyé aussi billaay damay toogloo suba ba guddi ba suba ba fajar jot ni ma toogal del déglu waaw di def si man dangaa war a way dangaa war a comprendre lépp moom la waaw di ko sant bu baax di sant waa Señ comme ni nga ko waxee sama manager ak Yannick sama xarit di sama frère moom tamit moom laa àndal moom seul muy ñafe di góorgóorlu mais yéen di leen sant tamit yéen waa presse yéen moom mën naa ni yéenay Maam Cheikh ay yéen waaw yéen moom si Maam Cheikh am nu mu mel day dépendre si yéen ndax yàlla may na leen loolu ba tax na yéen a ko fa am daal jaajëf. Alors Max je pense c'est bon juste ñu bàyyi Best mu wax ñu lan mooy perspective bi man la après côté spectacle loolu manager dina si wax après perspective bi quoi juste message bi ma gën a bëgg a lancer si deux choses la mooy benn bi côté distribution musicale gars yi ñu ngi pirater plateforme yi bu njëkk da nga daan génn CD ñu pirater ko di ko jaay léegi amatul ay samba boy yoo xam te ne dañuy créer seen plateforme tuddee ko nu leen neex tey ndongoloo mi am na moom musique am son yu bëri yu ne ci plateforme yoo xam ne ay samba boy ñu ko jël di ko dugal di ci lekk xaar di ci lekk te ay famille ma ngi nii toog comprendre nga loolu ñu ngi siy dox ay jéego ñu ngi si avancé bu baax te dinaa ci wax ak sama père El Hadj Ndiaye si dernier album bi ñu ko mujjee produire pour ñu digitaliser affaire yi defaat distribution musicale yi des vrais formats Wave en 48 donc samba boy yi nekk léegi di pirater nañuy pirater artistes yi laay waxal message ñoo ko moom ku ci génne morceau na nga def distribution musicale ba pare balaa ngaa génne TikTok balaa ngaa génne clip parce que dafa am ñoo xam ne dañuy ubbi seen label yow ubbi seen kii seen page ci plateforme yi léegi yow nga génn ca son clip ko dañuy jël son bi am nañ looy see leen permettre ñu xam son bi distribué nañ ko distribué wu bu ñu xoolee ne distribué wu son bi dañuy dem sa Instagram jël sa benn photo defaral la affiche def ci seen logo jël son bi dugal ko ni tubaab bi ñun ñoo produire jaañ comprendre tubaab bi léegi bu ko defee day jël son bi def la yow producteur jël son bi tas ko fépp ci plateforme yi léegi yow mii nga clip ba pare loo am ci vue mu rocc ko doo ko gis parce que boobaa day dootul actif maanaam waaw léegi bu lancé content ID bi maanaam fépp foo xamante ne am na support musical boobu rek si xaalis bi si moom la jëm donc
na ci gars yi def lu ñu mën comprendre nga ñu éviter piratage yi te balaa ñoo génn sa musique dañ koy protéger musique dañ koy protéger def leen distribution musicale boo defee distribution musicale bi à votre nom di nga protéger sa musique di nga tax tey jii sa musique kenn du ko mën a pirater loolu pour message pour artistes yëpp la beneen message yi muy sénégalais yi nañuy am di streaming nañuy jàppale artistes yi di streaming nañuy jàppale beneen bi muy Mame Cheikh moom laay dénk ay kàddu di ko dénk sénégalais yi leen wax ni Mame Cheikh mi tey nit la boo xamante ni nit ku mérité jàppale la parce que du nit koo xamante ni mi ngi bu ko neexoon mu wër di arnaque Ndongo Lo mooy sa mag bu la neexoon ngay wër di arnaque ci turam bu la neexoon ngay fen wala mu dugg ci affaire de banditisme wala sàcc du ko def boo xoolee sax xam ko xam ni ku doylu la te nit moom li ëpp solo moo nga doylu parce que limité say bëgg-bëgg ak doylu moo lay jëmale kanam te moom mi ngi ci moom Mame Cheikh bu doon yor 2000 francs 1000 francs war a joxe dépense du am dépense du ko ñaan doo ko gis ci kanamam donc yow yaa am xel xam ni kii il a besoin de ça nga jàppale ko ci loolu donc Ndongo Lo ñun newuñu fi yàlwaanuñu ñaanul ndimbal parce que moom mi ngi sant bu baax a baax a baax mi ngi lekk di naan yor jabaram yor ay doomam di leen gérer nice di def musique am ñun tamit soxlawuñu kenn ndimbalu kenn ñaanuñu yàlwaanuñu kenn mais dafa am loo xamante ni dafa droit la yoon la am na ñuy Ndongo Lo sikk loo xamante ni si seen carrière am lu baax lu rafet nañu sóoraale loolu fàttaliku loolu am na ñu fi Ndongo Lo way ñu am tur fa la ñu jaaree seen affaire baax ba tey ñooñu nañu fàttaliku kii ni kii moo fi taxawaayu Ndongo Lo loolu message bi may lancé la te loolu du ñaan du ndimbal di soxlawu dem ci bureau yi di jël ay man la dimbal leen ma wala man la rax Ndongo Lo du def loolu man bu defee loolu ma bàyyi ko parce que bu moom nit ku mel noonu te moom melul noonu donc ñoom xam nañ li ñu war a def nañ ko def te buñ ko defee dañ ko war a def parce que Ndongo Lo jëw nañ ko dañ ko war a def voilà merci beaucoup encore une fois. Je me dis que bon Mame Cheikh ak The Best donc ils ont tout dit wax nañu lépp maintenant nag bon comme fi Best daanale rek muy que ni bon gars yi nañu def quoi nañu def c'est-à-dire nañ jàpp ci affaire bi xam ni donc label bi def na li mu war a def produire na artiste bu am talent artiste bu am respect artiste bu nga xam ne peut-être bon comme ni mu tuddee album ndono la c'est-à-dire lii héritage la donc du moment où il est l'héritier Sénégal ñëpp dañ ko war a mën a bàyyi xel comme ni ñu doon bàyyi xel magam donc le reste nag man je me dis que en tant que manager donc dinañu promouvoir projet bi comme ni mu waree lépp luñ ci war a def ci côté événement dinañ ko def parce que bon on a commencé même à cibler des salles yu nga xam ne peut-être dinañ ko caler on a commencé aussi à sortir des CD defar ay t-shirt dem fépp fu ñu war a dem képp ku war a yëg ni donc Mame Cheikh ñaa rakk Ndongo Lo génne na projet donc dinañ fa dem def fa li ñu fa war a def maintenant nag sénégalais yi donc ñoo war a déglu te je pense que dinañ ko déglu parce que képp kuy amateur musique bu dégloo projet bii nii dina xam ni carrément kii ku am talent la ku mën li muy def la lépp lu nit doon séntu ci Ndongo Lo dina ko fekk ci moom donc loolu laa leen di dénk loolu laay wax et di leen remercier encore une fois yéen presse bi yëpp gis nañ seen liggéey et donc am nañ yaakaar aussi te di ngeen jàpp ci liggéey bi pour Mame Cheikh lépp lu muy séntu ci projet mu jëm kanam jaa ngeen jëf